sama ngor moo ma ko mënul sama dignité duma ko tudd duma wax ci moom même bu ko doonee man sama fu yuuxu daal day jógee fu ko kenn foogeewul maa waaru nag ay bii liste ay liste bi Sénégal yi ñoo doy waar man day waxuma turu kenn bu leen fi bindatu man ay weer laa takk du ma gis man bu ma takkul ay du ma gis nii guddi du ma gis vert noir fii ma guddi nooy gisee gisuma seeni commentaire waaye daal kooku duma wax fi mu dëkk ak ni mu tudd duma wax ni mu sant waaye daal ku xoromu la xoromu naa de saf na jimboo foofu am na vitamine may ndaanaan des na gars yi ñu ubbi waat kaye bi ñu ubbi waat partager leen ma ubbi continuer partager leen ñu dugg 500 benn yoon ma mën a continuer liste bi waxagum naa leen ñaar ci ay góor jigéen yoo xamante ni ñu ngi ci biir te liste bi rapport da leen épinglé ci coow li procureur da leen épinglé ñu demaat ci keneen ka ñu demaat ma xool dugg WhatsApp ay ma foog ne kooku am na jabar sax fan yi yàggul kooku ma foog ne daa takk jabar fan yi nouveau marié la bi ma yëgee sëyam yàggul troisième personne bi première bi Thiès la deuxième bi ab fecckat bu góor troisième bi ab tiktoker defe naa dafa marié de am na jabar de dégg naa am na jabar daal xoromu na de te bëri na ay abonné de ñëpp ko xam di ko seetaan man daal kooku bëri na ay abonné te nekkul fii Europe mu ngi Sénégal la ne di def ay vidéo di fël-fëlaale di def lu ko saf am na soxna de am na jabar de kooku de am na jabar waaw tiktoker la de sunu mbokku tiktoker la mu ngi ci biir moom mooy troisième position may leen ma tijjiwaat kaye bi sama yaram dafa tàng sama yaram daa tàng xaar leen tuuti yaram bee tàng bu yaram bi tàngee faw ñu seddal ko tuuti rek xam ngeen waaw ma xool ay ki ci topp nag moom seet ka la sant de dégg naa sax xawma nan tàmp yi mas na wax ni kooku moom ak ministre bi amoon na lu ñu sekkoon ci jamono yi Macky Sall kooku it jege na premier ministre de jege na ministre Sonko daal xaritam bii jege ko lool dégg naa ko ci man de xaaral ma yam fii mbiru politique daa doy waar de am na ko ma ci dégg de sekk jëre ma ca mbéy sax yaa nga lambaay ma njaay jamaak ma njaay ma ca Tuuba xar yàlla bopp coor wala Ablaye Daaru Mbaar la wala ma tar Daaru Mbaar ma jama Yaasin sekk naar la wala sekk ma ca mbéy sax yaa nga lambaay cey biir du sekk maar
la ci jóg dëggal mbaar garmi bi doo ko ci dégg de yu fi ñàkk fayda yi ma demaat ci beneen kaye bi ma tijjiwaat tijji kaye bi nañ ko tijji ñu xoolaat ki mujj moom nag katta ndeyam fële mais comme waxuma turu kenn moom du ma wax turam mais ku katta ndeyam la kooku moom sénégalais yépp amoon nañ ci moom soupçon moom dafa góor jigéene moom ki ci mujj ki tëj kaye tay bi tay xaw ma nag xoola tay 1 la 2 góor jigéen yu bees 3 4e bi mooy waaw tiktokeur bi 5e bi mooy woykat bi mais lii grave na c'est gravement woykat la bu mën a woy ay woy yu jaxasoo lay woy day woy ba mu neex mu woy ci lii woy ci lee woy ci lii woy ci lee woy moom day woy di wax rek ay woyam nag ay kebetu lay def kebetu rek mën maa sanse wuy sa maa day wuy sa maa day wuy sa ki gën a jigéene ci ñoom maa ngi ko ciy dégg de te mu naan wuy sa maa day te muy sol yëre yu kii bëri couleur yi laa ilaha illallah dégg naa ko ci fii daal laa mën a yem ku am sa fit nag bëgg a wax mën nga demander ma jël la fu mu toll nii récréation jot na nag si laay naanee café am na ku nag wuy sa baare wuy jaa waaw wuy sa baare maama na dañ wuy sa ma maa ngi ko ciy dégg de doy na waar daal c'est triste jël sa sida jëlee ko ca tubaab ya ñëw di ko wàll sénégalais yi koo katanteel wàll ko loolu tamit délit bu rëy la loolu nguur gi dañ ci war a jug de yore sa sida ca Europe ñëw tuur ki suñu doomu réew yi te Pape Cheikh Diallo ñu mu katanteel moo bari ñu mu katanteel day katt jigéen di katt góor da doon katt góor di katt jigéen bu kattee góor wàll ko bu kattee jigéen wàll ko jigéen jamu kat dem katanteeg faram wàll ko faram boobu katanteeg gelam wàll ko gelam boobu katanteeg beneen faram infidélité bi nekk ci réew mi ñi sida moo bëri Sénégal daal li ma leen doon conseillé mooy na gouvernement bi jug ñu def dépistage par la force sénégalais bëggul dem xooli deretam mais dañ koy def obligation ñu raxas dëkk bi nañu maire yeeg paa yi ñëppay la ñuy forcé defal leen dépistage ndax Pape Cheikh Diallo li mu dugal ci réew mi moom ak Djiby Dramé dafa law ci àddina bi dañ war a def dépistage par la force ñu lay jàpp nii di la forcer de dépister ñu xool ñëpp par la force loolu foofu la réew mi toll munoo xam ku ko am ak ku ko amul Pape Cheikh Diallo artiste la ba mu siwee kenn xamul nu mu toll yow boo siwee non xale yi dañ lay topp yow xale yi dañ boo siwee doo na ma data yow boo siwee jigéen ak siw rek boo siwee doo na ma dara Pape Cheikh Diallo ñu ko ubbil mu katt leen bëri nañ man de yàlla baax na ba ma suma bokk ak yow programme doomaraam yàlla boo katt sama benn ex la subhanallah man sax sama dem bëriwul man moom lu ma dem soirée waali lay dem waaw parce que Diallo fépp lay dem États-Unis mu dem kat New York mu dem kat Washington mu kattante Las Vegas mu kattante Harlem mu kattante fépp lay tëddee wàll ñi ay infection ba pare duudu faram duudu ku infidélité la duudu fidelul day katt Pape Cheikh Diallo dem di katt Djiby Dramé bu kattee Djiby Dramé ne ko yow laa nopp dem ci Pape Cheikh Diallo katt ko ne ko yow laa nopp bu audiowee kii ne ko bonne nuit audio kële ne ko bonsoir duudu ku
teppi la fa ndeyam dafa infidèle ci góor jigéen ku katt ndeyam la waaw noo def yow couleur waaw Sako. da ngay wax rek wala nga gaaw Sako ça va. sonu de wax dafa metti nag soo ba léegi may wax ci loo nekk Sako. maa ngi si jàmm barki yàlla damaa kontaan ndeyu Pape Cheikh Diallo rek waaye dama laa bëgg nag Sako wóor na yàlla. maa la raw mais dafa am benn audio bu ma jot tey xoolal Amore dafa am benn audio boo xamante ne dañ ma ko partagé audio booba dama bëgg man ak yow ñu déglu ko maa ngi yow kese ñu waxtaan ci quoi nga wax ma sa xalaat audio baa ngi nii audio bu garaaw la dafa danse déglul ñun ñëpp nañ ko dégloo ndoo nañu tapote ñu partagé après ma def sama analyse. parce que àdduna ñu fu ne États-Unis Suède Londres dem. xaritu Pape Cheikh Diallo bi nekk France daan fanaan ak moom ci jigéen hébergé woon Pape Cheikh Diallo ca France mooy wax nii taman sama xel daa xaw a tey sama xel tey na de déglu leen kàddu ndaw si couleur da ngay fay sa micro bi ñu mën ko déglu leen ndaw si ni muy waxee air bi muy waxee laa bëgg ngeen déglu ko air bi. parce que ànd nañu fu ne États-Unis Suède Londres dem nañu fu ne bokk nañu lu ne. day naan ci kaasu ndox. yéen a ko déggandoo xale bu jigéen bii nekk France nee na moom ak Pape Cheikh Diallo ànd nañu fu ne def nañu lu ne mu ngi jooy rek waaye yow couleur yow doo fay sa micro bi yow wala nga wàcc nag couleur bëggoo jàmmaa. waaye maa ngi jégalu. ñafal sa ndey ci suuf nga jéggalu foofu dama ni xale bu jigéen bii di woote France di jooy yu metti yii te bokkul ak Pape Cheikh Diallo ndey bokkuñu bàyyi lu dul dañ doon bokk di fanaan lii wóor na man sama xel tey na de déglu leen. parce que ànd nañu fu ne États-Unis Suède Londres dem nañu fu ne bokk nañu lu ne day naan ci kaasu ndox ma jël ko naan kon jege na la. wooy kii kay romb na la jege kuy naan ci kaasu ndox teg ko yow nga jël ko naan ko te kii dafa si daa yaayooy jooyal continuer say jooy yow kay jooyaloo Pape Cheikh Diallo sa bopp ngay jooyal borom xel yi déglu de man sama tëm bii ay nannite ñoo may topp benn ngaaka topp ma ku la naq katt ndeyam ndaw si ni muy waxee nii ak colère bi mu àndal ak jooy yi muy jooy nii